bok ñi sétan ci télévision Mourabé Toun jël leen jëf ci andi bi ak qualité bi ñu fassé ñew geen ci xibaar yi diko do rek li ci gën a jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Ghazouani a jité na tay ap ndaje ci capitale bu Italie Rome ci digënté ñi nga xamanté nak ñoy njiti kërub liggéey kay yu Mauritanie ak Senik Natango yu Italie ñu doon waxtané nak buntu yi nga xamanté nak mom ñu ubbi fi ci Mauritanie ci lu jëm ci walu investissement ay parti politique yu wuté nak yi fété ci kujgi fasiyé nañu bolo nak ngir taxaw tém jëflanté ak nguur gi ginaaw bu ñu gisséné nak ane nguur gu Mauritanie dafa tambalé suxal li nga xamné moy tolluwayu démocratie bu réew mi lolu nak motax ñu daldi dajélo ngir bolo nak jëflanté ak ñom ci li nga xamné mo jëm ci minima a jëru bi dañ ko alup ciossane dal dina joxe ndigal nak ngir ñu jëfé koona li nga xamné moy teureulin yi nga xamné mo yonal dimbal gi nga xamné mo ñu dimbalé keurup taskato ko xibaar yi ak muné nonu itam siwol na né dal dinañu tab ab kurel go xamné moy taxaw ci yonal anam bi nga xamné non lañuy amalé festival ciossani ci xew bokk ñi sétan jërëjëf ginaaw bi leen nuyo ba nopi dañ koy doré ak ndaje bi nga xamanté nak jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Ghazouani jité nako bis naka tay ci Rome capitale bu Italie sékk ko nak ak ñi nga xamné ñoy jitu kërup liggéey kay yu Mauritanie ak Senik Natango yu Italie ñu doon fa waxtané nak buntu yi nga xamanté nak Mauritanie ubbi nako ngir ñu mëna liggéey ci biir réewum nonu nak mudi ap ndaje mo xamanté nak jot nañ fa amal ay léral yu bari yo xamanteni nak ay kilifa def nañ ko bokku na ci jeewru gi nga xamne mu ñu denk walup kom kom Ousmane Mamadou Kane ak jeewru gi nga xamne mu ñu denk walup pétrole ak énergie ak mine Abdou Salam Oul Mohamed Saleh leral nañ fa nak li nga xamne mom lañu duppé melokan bi nga xamne tani nonu ñi liggéeyé fi ci bi rew mi rawati na ci nga xamne mo jëm ci kom kom bi génné ci souf buntu yi nga xamne ubbi nañ ko ngir képp ku bëgg liggéey ci fi ci biir rew mi lolou nak léxal nañ ko ci ndaj mom nga xamne mom ñu séxon ak Senik Natango yu Italie nonu sax ay yenen ni kilifa jël nañ fa cadeau bokk na ci ñi nga xamne ñoy njitu conseiller ak directeur yi nga xamanté nak ñu jité ay kërup liggéey kay ñu ragné fofu la ci rew bu Italie ci lu jëm ci walu politique ay parti politique yu wuté yu fëyté ci kujgi dal dinañu amal tay ab ndaje ngir bolo ci seen biir ba mëna nak taxaw ci kanamu liñu duppé suxal wala salfañé bi nga xamanté nak nguur gi mi ngi koy salfañé jamono ji tolwayu démocratie bu réew mi non nak xamné nañu né nguuruk Mohamed Cheikhoul Ghazouani jamono ji li seen yéné moy teunk li nga xamné mom ñu duppé pierté yi fex nak ba suxal démocratie ci réew mi té lolou nak xamné nañu né duñu leen ko nangul dinañu taxaw tém ba képp ku nga xamanté nak am nga ak ak yelef ci géewuk politique bi ñu jox la ko ba mu mat sëkk ndax gis nañu ne jamono ji nak am nañu bëré ay parti yo xamanté nak ay parti ñu ragné ci réew mi nguur gi bañ leen ap yonal wayé teunk leen ba mënutuñu def ben yëngu ci walu politique lool nak xamlé nañu limu niru moy teunk démocratie teunk li ñu duppé PRT ba tax na nak faaw ñu taxaw bolo doon ben ngir rek mëna jëflanté ak nguur gi ci yoon wo nga xamanté nak jël na ko ngir mabal démocratie bu réew mi té itam dinañu bolo itam ngir mëna rek jël xaw gaddu gi ci jonganté yi ñu dëgmal
ci mbir mom le ki nga xamanteni nak moy jitup mbotay bu ira mom député Biram Daoul Abeid xamle nak ci ay kaddom ne mi ngi rafetlu kon bolo bi nga xamanteni nak jamono ji dal di nañ ko amal mom nak ak ki nga xamanteni mom moy jitup parti politique bi ñi wax Nida Nida 8 septembre Ahmed Oul Haroun Oul Cheikh Sidia ñom ku ci ne nak leral na sa contenté ci ndaje ak bolo bi nga xamanté nak ku djegi def nañ ko ngir bolé mbiri nak mu doon ben ngir xex li nga xamanté nak moy seni ak ak sene PLF batay dinañ dessandi ci kaddu mom jitup ira ul abeid di leral ci ay kaddom ne nak taxaway bi nak mi ngi ci sargal parti ka tawassul ci taxaway bu rafet bi nga xamanteni nak def nañ ko ngir bolé mbolom parti politique gi nga xamanteni nak ñu fuyte ci kujju gi ñu lekkolo ci lepp lo xamanteni nak dañ koy def ak diko dindi ñu tabbi ci kaddu yi jëwri ji nga xamne mo ñu denk walu ciosan ci rew mi mom dal dina joxe ndigal nak jamono ji ngir ñu jëfé li nga xamne mom lañu jotta teunk ci yoon wi nga xamanteni nak mom lañu taxawal ngir muy yonal anam bi nga xamanteni nak ci lañuy jappalé kër yi tasari xibaar yi mom seen bop ci rew mi mudi ab yonal wo xamanteni nak ñi ko taxawoloon ci besuk fukkelu fan ci yor octobre atum ñaari junne ak ñaar fuk ak ben nonu nak mom jeewriñ ji xamle na ci ay kaddom ne bepp kërub taskatu xibaar bo xamanteni tënkuul ci dogal yoyule ak terline yoyule du mëna rek jeriñu ci ndimbal yoy nga xamanteni nak mom ñuy génné ci gafa gi nga xamanteni nak mom lañu tek ngir di ci jappalé kon kër yi tasari xibaar yi mom seen bop ci réew mi non nak léral na ci ay kaddom batay né nak ci lu jëm ci walu festival yi nak jamono ji dal dinañu tab ap kurel go xamanteni nak mo koy jangat ak di xayma mbolam demande yi nga xamanteni borom mbotay yi def festival yi dal dinañ ko déposer su ko defé ñu dal di xam festival bu ne lu ko taxa jokk su ko defé ñu dal di ko chambar xam nak yan galankor lañu am ak yan ak jafé jafé itam lañuy jankontel nonu sax dal dina siwol ap bataxal di ci xamlé né kurel gogul ak dina taxawal ap ay yoon ak ik terrine yo xamanteni ci lañuy dimbalé ñi nga xamanteni nak ñoy amal ap festival té itam dinañu taxawal ap kurel wala sax ap juntuway bo xamanteni moy nangu demande yi su ko defé ñom ñokoy nangu wala ñu bañ ko nangu lolu nak dinañ ko djébal ap kurel go xamanteni ap kurelu negandiku lay doon ci njitalu secrétaire général bu kër djewru ñu denk walu ciossane bu ko defé ñom dinañ di chamber demande yek li nga xamne mo jëm ci licence yi ñi joxe ngir ñi amal ap festival nonu nak buñ ko nango ba nopi dinañ ko indi ci jëwruñ ji wan ko ko mu xol bu ko defé ñu chambar xam ba xam ñoñu yayo nañu ñu dimbali len am det wala ñi wut licence ngir festival yayo nañu ñu jox len ko am det benen ap jeewruñ ki nak mom ñu denk lepp lu jëm ci walu yokute ak cham gi mom nak dal dina siwol ne dañoo fasiyene amal ap campagne bo xamne campagne ñep ñak jurgi la ngir man leen ap ar nak ci yenn ap jangoro yi nga xamne nak moy faral di dal ci sen ap kaw nonu nak xamnañ ñu ne ñakku bi nak dinañ ko ñak dinañ ko amal kon daldi ñak jur yop nak te duñu fay dara lolu nak mudi ab campagne bo xamne xamle nañu ne lañ ci jublu nak moy fexé ba sam li nga xamne moy kom kom ko jur gi daldi ko ñongal ngir daldi ko ñongal nak ngir mu gëna am ap yokuté non nak xamle ñu ne ñakku bi nak lañu ci jublu nak wala li nga xamne mom lañu naal fasiyene nañu ñak nak lu tollu ci juroom ñentik million bop
ci xibaar yi nga xamante nak mo tukke ci ndaje mi nga xamante nak mom la jeewriñ ji doon amal nak alarba ji ñu wessu ci kilifte foka ji to paris mi ci kërëm gogule mo melni ñom jeewriñ ji nak alarba dal dinañu khatim nak wala manko ci khatim terlinu bu yoon bi nga xamante nak mo len may ñu mëna jot app bor ci besuk fukak fukak ñentelu fan ci europe novembre bi ñu wessu mudi app bor bo xamante nak mi ngi ci seen app digante ak gafa gu rew arab yi nga xamante nak moy yëngu ci walu yokute kom kom ak tchad xam leen ne bor bobu nak dina len mëna app dimbali ba ñu mëna kon dundal wala taxawal sax app projet bo xamanteni dinañu mana kon dugal ndox mu leer ci ay diwan yu wuté bokku na ci gox gox xani nga xamanteni nak ñoo nek ci digënté Gouray ak Kiva dinañ leen mëna dimbali ba ñu mëna am ndox mu leer mu ñu mëna naan kër gi nak di agence bu réew mi bi nga xamanteni nak ñoo yëngu ci lépp loo xam dafa jëm ci wàllup gëstu xam-xam ak fent ñoom nak amaloon nañu ab xew-xew fii ci capital bu Nouakchott ci biir xew-xew boobu sax doon nañ fa séddale ay neexal yoo xam ne jagleen nañ ko ñi nga xamante ni kon ñoo amal ay gëstu yu am solo ci li nga xam ne moo jëm ci wàllup xam-xam noonu nak ci xew-xew boobu daal dinañ fa sax dawal ay film yu ndaw yoo xamante ni nak dafay wane kon gëstu yi nga xamante ni nak ñooñu le def nañ ko ci lu jëm ci wàllu xam-xam ba ñu mën leen ab sargal ci bés boobu le noonu itam leeral nañu kon maanaam projet wu ñi nga xamante ni nak ñoo doon amal gëstu ku ci ne sa projet ak ana nan na nga ko amalee ak na nga ko defee loolu nak daal dinañ ko leeral ci ndaje moomu le. Mbokk yi jërë leen jëf li leen di doon ci xibaar waaye laata ñu yëkkati jotaay bi ñu fàttali leen li gënoon fas ci bopp xibaar. Jiitub réew bu Mauritanie Mohamed Cheikh Ould Ghazouane jiite na bis naka tey ab ndaje ca réewub Italie capital ba Rome ci diggante ñi nga xamante nag ñooy jiitub këroub liggéeykaay yu Mauritanie ak seen i naattango yu Italie. Ay parti politique yu wuute yu féete ci kujj gi daal di nañu amal nag ab ndaje bis naka tey ngir manko ba mën a nag jamook nguur gi ginnaaw bi ñu gisee nag li nguur gi dafa tàmbale salfaañe li nga xamante nag mooy tolluwaayub démocratie bu réew mi. Jëwriñ bi ñu dénk wàllub cosaan ak tchad daal dina siiwal nag bataaxal bi ci soññu nag ngir ñu mën a jëfee li nga xam ne ñu tënk ci yoonal bi nga xamante ni nag ci la ñuy dimbalee ñi nga xam ne ñooy këroub liggéeykaay yi tasaare xibaar te moom seen bopp ci réew mi naka noonu itam dina tabb ab kuréel goo xamante ni mooy yoonal festival yi ci réew mi. Mbokk yi jërë leen jëf lii leen indi loon ci xibaar fàttali leen ne leen mën ngeen a seetaanaat xibaar yi ak yeneen ñu weesu bu ngeen duggee ci suñu kipaango Facebook bi ngeen di faral di jànnoog moom ci ekran bi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ba ci leneen ci ay xibaar.